Tidiane Mourani Mourida Mimi Dara Koron Nife Cheikh Oumar Foutiyou mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax si naan ak Ferlo FM 94.0 Daara ak www.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof ñu ciy gërëm mboolem ñi nga xam ne jaar nañ ci tey bàyyi xel waxtaan wi di jàll ci Ferlo FM gaaw bu jot juróom jàpp juróom benn waxtu ak ci Jolof Actu tey nag mbokk yi ñu ngi ci wéndi am ci mbégte bu baax daal ci Coumba Diaw moom mooy maire bu Sagata moom nag daanaka fi ñu toll bokkoon na ci ñu war a njëkk a dalal ndax yàlla dafa def moom rek mooy maire bu jigéen ci li nga xam ne moom mooy région bu Louga donc waxaale wuñ li nga xam ne mooy département bu Linguère ñu fas yéene waxtaanee moom lépp loo xam ne jëm na ci ay jaar-jaaram waaye moom itam membre la ci li nga xam ne mooy au conseil bu collectivité territoriale loolu dana bokk ci li ñuy daal di waxtaanee ak tolluwaayu commune bi nga xam ne moom la jiite di Sagata kon madame le maire ñu ngi lay nuyu am mbégte ba dalal. jërëjëf Dame maa ngi lay fay di leen nuyu yow tamit am mbégte vraiment di la recevoir en tout cas ñoo ngi lay am mbégte bu baax a baax pour jàkkaarloo ak yow di la nuyu bu baax di nuyu képp ku nga xam ne mi ngi ñuy déglu képp ku nga xam ne tamit vraiment doomu Jolof di ku mën a doon ci diaspora bi ñoo ngi lay nuyu di la sargal. alors madame Coumba Diaw matrone la te yaakaar naa ci loolu la ko askan wi gën a xamee luy matrone. waaw matrone mooy ki nga xam ne moom population ñoo ko tànnoon def ko ci poste de santé bi pour mu doon ànd ak ki nga xam ne moo fa nekk ICP mu jàppale ko ci wàllu accouchement yi ak yooyu moom la ñu tànne woon foofu formé ñu nekk foofu ci suñu biir askan. alors madame Coumba Diaw saw tur yaakaar naa moo gën a siiw jëmm ci ndax ñu bëri ñu ngi lay dégg fu ne mais xëy na nga romb ni du loo xam alors Coumba Diaw tey jii bu ñu doon gën a leeral mooy kan maire bu Sagata. waaw Coumba Diaw ñu ngi ko gën a xamee ci maire tey Sagata commune. mais tim Coumba Diaw nekkoon na ki nga xam ne tim jigéen mu nga xam ne bii woon doon yëngu ci développement. nekkoon tamit en même temps li nga wax léegi nit bu nga xam ne doon yëngu ci wàllu santé nekk tamit bu nga xam ne vraiment dañu yëngu ci wàllu politique kon kooku mooy Coumba Diaw nga xam ne mooy meeru Sagata tey. cosaanam Sagata la. waaw sama cosaan Sagata la sama papa moo dëkk Sagata sama yaay nag naar la Mauritanien la mais nag man sama lépp Sagata laa juddoo fi laa yaroo fi laa sëy fi laa def lépp. alors tey jii li nga xam ne moom mooy waxtaan dina ci bokk wàllu développement waaye wàllu politique ndax ñoom ñaar daanaka kenn mu leen a xaajale tey jii ci wàllu politique daanaka URD nga def li nga xam ne moom mooy APR kon bëriwul parti li nga xam ne moom nga def xëy na jóge bi URD ba APR xëy na dina ci jara waxtaan alors mais tey jii lan moo dëgg li nga xam ne mooy Coumba Diaw ci wàllu politique. waaw ci wàllu politique man maa ngi commencé ci en 1998. parce que bi Djibo Ka créé parti bi nekk Courant Renouveau ci la ànd ak sama borom kër ma dem URD. mu nekkoon Mbaba Diop. waaw mu nekk ku ñuy wax Rahmatoulaye Mbaba yàlla na ko yàlla yërëm moo ki nga xam ne tim moo ma tete moo guidé samay premier pas yu nga xam ne vraiment lu ma mën ak lu ma xam ci politique yàlla ak moom la moom moo ma dugal ci URD. kon URD defee ko woon ngir idéologie ngir gëm ki jiite wala doxalin wi waaye sa jëkkër moo la ci dugal. dëgg la sama jëkkër moo ma ci dugal gëmoon naa nag bu baax. Djibo Ka puisque dama nekkoon xale di ko suivre di xool ay definam ak doxalinam mais nag dugg URD bi dëgg moom sama jëkkër moo ko waral. oui Mbaba Diop ni nga ko waxee bu boobaa Mamadou Demba Ka mi nga xam ni fekkoon nga ko fa mu nekkoon infirmier bu boobaa it moom itam influence sur le fenn parce que moom itam moo nekkoon premier responsable URD. waaw dëgg la fa laa fekk Mamadou Demba Ka parce que man bi may dugg URD da yàlla dafa def Mbaba Diop mi nga xam ne mooy sama borom kër dafa nekkoon moom te milité à Daara Mamadou Demba Ka moo yoroon. parti bi foofu ci Sagata Jolof ñu àndoon doon liggéey foofu wax dëgg yàlla. moom wàllu wér-gu-yaram mais wàllu politique bokku ci woon. si Mamadou Demba ci wàllu politique lañu àndee ci wàllu wér-gu-yaram sax fekkuma ko foofu ndax man ba may dugg ci wàllu wér-gu-yaram fekk na moom mu jóge foofu ñu affecté ko Daara man ci wàllu politique lañu liggéey ci Sagata Jolof. alors ngeen ni ànd mais tey jii daal sa jëkkër ndem ci yàlla Mbaba Diop moo la ci dugal dëgg-dëgg. waaw Mbaba Diop moo ma dugal ci URD mooy ñëw na fekk Mamadou Ka ci Sagata Jolof. Mbaba militaire Daara man ma militaire Sagata may ànd ak Mamadou Ka ñuy liggéey ndax en 2002 bi may nekk premier vice-président conseil rural boobu Mamadou Ka moo nekkoon responsable Sagata Jolof foofu. boobu ñoo ngi àndoon ci terrain bi di liggéey. Mbaba Diop ñu bëri xamoon nañ ko ndem si yàlla ndax nekkoon directeur d'école bokkoon ci candidat 98 ci député yi moom tam kon ku xarañ ku ñarañ loolu ci wàllu politique. dëgg la Mbaba moom yaakaar naa ne kuy wax ci moom ci wàllu politique. dafa nekkoon nit bu nga xam ne def naa ne am nay jaar-jaar. puisque jaar na PA yi def na LDMPT te ñëw na ci Iba Der Thiam def na tim URD kon kooku benn xarañoon na amoon na vision tim xamoon na tim wax dëgg yàlla lan mooy politique bëggoon na tim bu baax Jolof.
rawatina ci li nga xam ne moom mooy diggante mook Djiboka diggante bu fees la woon. Djiboka moom souvent moom day wax Djiboka xaritam la woon Djiboka nit bu nga xam ne bi vraiment ku bàyyi woon xel la ndax li mu doon doxalee ak ni mu doon jëfee bi ko yàlla defee mu nekk fii yor ndombay tànk fii ci niveau national kon na woon la ba ni mu koy fekk URD daka looloo gën a sax bi Djiboka créé parti nekk courant renouveau moom mu bàyyi li mu doon def lépp pour jàppale Djiboka. mais laata muy génn àdduna génn na ci URD moom Mbaba. waaw moom presque man moo ma njëkk sax génn URD ndax moom ci ay temps yu mujj moom moo xool seetoon daal xam ne daal mënutul kii mu bàyyi URD moom moo ma njëkk a génn URD puisque man bi ma Djiboka di def candidat législatif 2012 boobu fekk na Mbaba génn URD man ci laa xool xamee ma ne daal en tout cas am loo xam ne daal mayu ma man ma génn URD damay resté. d'accord loolu danañ ci ñëw mais tamit diggante sa jëkkër ja woon di Mbaba Diop ak ki nga xam ne ki mooy Ibra Ndiatta Ndiaye papa Ibra Aly Ngouille Ndiaye tamit jege woon nañ. waaw bien sûr man Ibra Ndiatta Ndiaye ak Mbaba dafa nekkoon nit ñu nga xam ne ñoo nekkoon magi URD ñoo doon nekk ñi nga xam ne tamit ñoo doon magu Djiboka ci li nga xam ne ci wàllu département bi ndax Ibra Ndiatta moo nekkoon coordinateur bi Mbaba ñoom ñoo ci nekkoon ànd ak moom di encadré Djibo ci nouveau département bi di ko encadré ci bépp boobu nga xam ne ci wàllu politique fii ci Jolof. alors mais gannaaw loolu lépp xëy na loola Djiboka ak sa jëkkër ak Ibra Ndiatta Ndiaye la woon mais yow tam sa diggante ak Djiboka kenn naa tabliwu ko kon ñu ngi la koy jaal d'abord. waaw dëgg la Djiboka moom ku ma ko jaalee wax dëgg yàlla war na puisque Djiboka damay wax ne man chaque fois que am na loo xam ne nii def na ko ci man dama koy nangu bu baax a baax. may wax 98 laa dugg ci parti politique ci moom laa ko duggee ànd kook sama jëkkër mais dama wax ne man lu bëri ci moom laa ko jàngee moo ma ko jàngal tim moo ma ko doon wan ci li nga xam ne yàlla boole na ma ak moom ñu doon ko ànd ndax chaque fois que fu ñu nekk fu ne wala lu mën a doon daf may guider di ma wax di ma wax tim nii la ak naa la ma doon xool nag li ma doon wax ak li mu doon jëf ci man ma xam ne vraiment école laa génn ci école Djiboka laa génn. lan nga jàng ci moom dëgg-dëgg ba nga xam ne bii même tey jii boo jàqee ci wàllu politique da nga koy jëfandikoo. waaw li ma gën a jàng ci Djiboka mooy dal li ma gën a jàng ci Djiboka mooy am na li nga xam ne vraiment ak lu mën a doon ak lu mën a fu mën a ñëwee. dafay ànd ak patient ba tim du mës a wax lu ñaaw wala mu def lu ñaaw loo xam ne li vraiment daañu ko nemmatee loolu moom jàng naa ko ci moom. mais gannaaw loolu it Coumba Diaw tey jii sa relation ak Djiboka ñu bëri jàpp na ni Djiboka daanaka fi mu la tegoon tegu fa ñu bëri même ndaje sax léeg-léeg balaa ñoo dara il faut que ñu laaj ndax ana Coumba ñëw na wala ñëwut relation bu dëgër la. waaw loolu moom am na. yàlla mooy def diggante nit ak nit Djiboka xañ na moo ma xàmmee woon boppam ràññeel ma boppam. ba chaque fois que damay wax ne baat bi ma njëkk a dégg muy jigéen bu man góor ci moom ma ko njëkk a wax ci loolu xañ na moom da ko gisoon ci man wala tim am na loo xam ne yàlla moo ko kii woon ci man mais ma xamal la Djiboka daal nekk nit bu nga xam ne bu yàlla boole woon nañu politique daal xañ na xamoon na man lan laa moom man tamit xam naa lan la ba yàlla def ñu àndoon ci politique ànd bu rafet. nga demoon ba jiite li nga xam ne mooy soxna yi nekk ci URD ci Sagata. waaw yàlla dafa def bu ñu demee 98 rek presque bi muy jeex ak maa jiite jigéenu Sagata yi nga xam ne ñoo ëmboon biir Sagata. alors mais Sagata tamit Coumba Diaw mos naa nekk délégation spéciale boobu communauté rurale la woon boobu AFE mi ngi bokkoon ci yéen alors tey jii délégation spéciale bi tamit ak ña ko jiite woon ñoom Sémou Niang lu lan ma ko waraloon moom itam wala dafa bokkoon ci réforme yi nga xam ne indi woon nañ ko Sénégal yëpp. waaw Sagata boo gisee mu amoon boobu problème boobu AFE lañ découpé pour def ko communauté rurale moo taxoon Sagata ñu yóbbu ko délégation spéciale en 2012 loolu la woon moo tax ñu dem délégation spéciale. alors ñi jiite woon délégation spéciale bi ba ñu tasee li nga xam ne moom mooy Sagata ñu dem AFE kon yow moo tax nga remplir nekk li nga xam ne mooy maire. présidente également conseil bien sûr. délégation bi puisque ñun bi ñuy découpé dañoo indiloon ñeneen ñu nga xam ne wax dëgg yàlla ay fonctionnaires rek lañu woon ñu jiite woon délégation bi mais bi président Macky Sall ñëwee mu xam ne gis découpage bi ni mu demee après mu xam ne élection yu nga xam ne locales yi ñu defoon am ñu ko baatoon ba gagné ko ñu découpé ko ñoom ñu wàcc leen jël ay nit jox leen ko mu ne moom boobu injustice du ko seetaan ndax loolu moom da ko fiy jëlee ñi nga xam ne ñoo kon ñan ñoom Sémou Niang wala 3 du Kaño wala. waaw mu nekkoon ki nga xam ne mooy Mathiam Thiam nekkoon 3 du Ka Fati Bamba Niang bu AFE ak ñun ñi ñoo gagné woon élection yooyu ba toogoon mais yàlla def bi découpage bi ñëwee ñun ñu wàcce ñu jël beneen délégation spéciale ay fonctionnaires jox leen ko ci loolu la ba 2012 daal bi Macky Sall ñëwee la dindiwaat loolu après mu invité ñu booba Mathiam moo nekkoon président conseil rural bi mu woo ko xamal ko naka ñoom ñi képp ku ñu découpé woon te nga nekkoon président demal nga jëlaat sa place ànd ba élection ñëw ndax élection lañ leen fale woon kenn bu leen wàccee noonu ci leen def jox 3 du mu yor AFE mook Fati Bamba après ñu jël Mathiam ak man
ñu yor Sagata Jolof. te yàlla defoon nga nekk première vice présidente. man ma nekk premier vice présidente délégation spéciale te avant ma koy nekkoon naa premier vice président en 2002. puisque booba ñu ngi coaliser LD la woon ak PDS ñoo àndoon yëpp après ci les élections bi ñu def président yi après ñun ci la ñu dem ànd ak waa LD ñoom ñu nekk président bi ñun ñu jël vice président bi ci laa njëkk a nekk vice président conseil rural Sagata Jolof. kon mën wax ne Coumba Diaw yàgg naa séentu jiite Sagata. waaw wax dëgg yàlla yàgg nañ koo séenu te yàlla tamit jàpp nañu ci puisque en 2002 la ñu njëkk a nekk premier vice président conseil rural. kon loolu ba ñu demal suñu mandat ba mu jeex en 2009 tim loolu ñuy dab mooy délégation spéciale bi dab ñu presque boobu sax nekkuma woon sax ci les présidents yi mais boobu maa ngi nekk conseil régional man rek maa nekkoon benn jigéen ci arrondissement Sagata nekk conseil régional boo nekkoon doon jógee Sagata di dem ji Louga beneen bi mu nekk loo xam ne ni tim vraiment lu ñu yàgg a togg la lu ñu yàgg a bëgg la lu ñu yàgg tim doxuñ ko kiiwu noonu nag dañ doon jëf ci suñu askan di taxaw suñu askan ba yàlla dogal ko. alors askan yi fan lañ la gën a bàyyi xel dëgg-dëgg ci wàllu wér-gu-yaram nga gën a am ak ñoom relation wala da nga ñëw rek Sagata jox la loxo. dëgg la Sagata moom wax dëgg yàlla damay wax ne fi ma gën a xàmmee ràññee ma dëgg mooy ci wàllu wér-gu-yaram parce que yàlla dafa defoon man dama waxoon ne man diplôme yóbbuwuma ci poste de santé bi askan wi moo ma tànnoon ñoo pour ma nekkal leen fa. tànk yooyu laa doon taxawee loolu laa doon jëfee nekkee ko foofu ci biir poste de santé ba ràññee suma askan bu baax a baax ràññee sama population Sagata bu baax a baax jàppale leen ci suma lu ma mën puisque amoo woon benn xam-xam bi mais yàlla defoon na jege woon naa sama population ba nga xam ne ñoom sax man leen gënoon a ñeme ci sage-femme yi wala man leen gën a ñeme ci ICP yi ba dañ ma doon toujours jege lool ci lu yàlla def ci ñun la rek duñu ko damoo waaye dañ ci sant yàlla bu baax a baax en tout cas tax nañu daal ñun ñu gën a xàmmee suñu askan gën a ràññee suñu askan gën a tim xam ñan ñooy suñu askan. alors kon président Macky Sall bi mu ñëwee moo toog waxtaan ak yéen léegi def la nga jiite léegi li nga xam ne mooy commune bu Sagata. président Macky Sall waxtaanut pour def ma jiite commune Sagata ku ne xam ne élection locale la moo ma ko jox. te bi ma koy jox tim yàlla dafa def ne ñun dañu nekkoon benn coalition. xëy na bi ngay téye délégation spéciale bi la ñuy wax. ci côté délégation spéciale bi mais ci li ñu yaakaar ak li ñu xam ne moom xam nañu ko yaakaar naa ne bi ñu demee ba woo le président conseil rural bi nga xam ne moo fi nekkoon xamal ko naka yow yaay yor dana la delloo kii bi mais da ngay jël jigéen mooy topp ci yow ñoom ñoo xalaat dama toog ñu woo ma. xamal ma ne ma yow yaay nekk le premier vice président délégation spéciale bi nga xam ne moo jiite Sagata Jolof parce que ñun ñoo àndoon bokk battre campagne yi ku ne xam ne tim booba IRD maa ngi IRD booba ku ne xam ne lan laa mënoon ci élection yooyu passé ak lan laa ci def ba nga xam ne ma caam jàllee ñëpp seen xel xalaat na ak ba ca kaw ñëpp xam ne vraiment maa ci war a topp. mais nekkoon responsable quand même nekkoon responsable IRD ci Sagata. tànk boobu chaise bi presque mu ngi woon sama kër mais xam nga boobu Touradouka moo nekkoon responsable Sagata Jolof. mais bi ñu découpé ba mu dem boobu bi affaire demee boobu nag man ci laa nag jël engagement nekk responsable Sagata Jolof. alors tey URD jàngat nga ci lu bëree bëri taxaw nañ la tamit yan événement moo la ci gën a marqué ci doxalinu URD ak loo xam ne lii def nga ko ci. waaw URD moom wax dëgg yàlla li ma gën a marqué ci moom mooy man lu ma fa jëlee rek mooy xàmmee ràññee fan lan la ak naka la nan laa war a taxawee ci wàllu politique nan laa war a meltib ak nan laa war a jànkonteeg lu ma gis ak loo xam ne vraiment war na nekk loo xam ne ni da dund nañ ko waaw loolu marqué na ma ci IRD bu baax a baax li ma gën a marqué ci IRD ti mooy dëgg yàlla li nga wax léegi jaar-jaar yu ñuy jaar parce que ñun bi ñuy duggee IRD rek wax nga ko léegi dafa am loo xam ne lii jibokat daf ñu jàngat xool ñu njëkk ñoo jox ay poste de responsabilité yoo xam ne vraiment duñ ko mës a fàtte ndax keroog bi ñuy njëkk a jox poste de responsabilité mi ngi ñu jox ñun ñoo nekkoon trésorier départemental bu nga xam ne moo nekkoon niveau département de Linguère man mii la ko dénkoon kon loolu moo ma njëkk a marqué ci li nga xam ne ci IRD. alors mais tey URD dem na laata nga fi jógee gis nga ne ñu bëri jógee nañu fa parti bi dellu gannaaw ndax 98 bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo sos parti bi amoon ngeen 11 députés amoon ngeen taxawaay bu am solo ba ngeen bëgg a xëccoo réew mi wala ñuy xalaat ne da ngeen xëccoo réew mi mais ñi doon génn ndànk-ndànk yow jamono jooju naka nga ko doon jàngatee. dañuy wax rek na xëñ ne loolu la yàlla dogal puisque daf mbir moo gis xëñ ne kenn ku ne yaay am ni ngay gisee ak ni ngay jàppee ak ni ngay bàyyee. am na ñu nga xam ne vraiment ñi fondé woon IRD lañu woon ñu jàppoon IRD la woon mais ba ñu demee ba ci biir dañuy xool xam ne xëy na ñoom ñu génn IRD moo ëpp avantage ñoom wala ñu génn IRD moo nekk lu nga xam ne vraiment daf leen di jëriñ
ñu génn loolu dañ ko nanguloon ñëpp. mais kenn bettu la ci li nga xam ne moom mooy URD. non dañ ma bett duñ ma bett puisque tim politique moo mel noonu. Djibo Ka moo doon wax ne saxaar buy dem la gaar bu ma agsi ñii dañuy wàcc ñii dañuy yéeg loolu nag il faut ñëpp nangu ko politicien bu ne da ko war a accepter da ko war a nangu parce que ñun duñ jóg rek nekk ay politiciens yoo xam ne dañu xam carrément lépp lu nga xam ne rek war na nekk ci politique wala war na am rek dañ koy nangu. alors mais tey jii yow xëy na mënoo leen a wax dara parce que itam génn nga ci URD boobaa xëy na loolu lañ koy naan de madame le maire. waaw mën nañ ko bañ a jëlee noonu mën nañ ko jëlee noonu man génn naa ci URD waaye damay nangu na man damaa war a génn naa puisque man sama génn URD damay wax ne man gisuma ci benn problème lu yàlla jeexal la te tim fi ma jaar la ak nu mu demee la. looloo tax ma génn URD. mais xëy na wax nga ko sa biir kàddu kon ba sa jëkkër génnee ci URD rek boobu nga ko miwutoon yow itam. presque jeex nga wax puisque bi sama jëkkër génnee URD rek tànk yooyu waroon naa mën a génn mais dafa fekkoon rek am na loo xam ne lii rek jiwoon nañu ko ci URD ba nga xam ne mën ñu woon a def lu rek dem ba topp ko ba mu sës. ngor nga doon demee donc. waaw topp ko ba mu sës mooy ngor googu rek lan doon demee di ko topp ba mu sës te tim nekkoon nañ ki nga xam ne tim wax dëgg yàlla suñu politique chaque fois que dañ ciy xalaat lu bëri. kon sa jëkkër ni mu génn URD da nga jàpp ne kon neexu la yow benn yoon. non neex na ma neexu ma waa mais nag aw ma ci benn problème. da nga ko sotle da nga ko farle. waaw si non dama koy farle parce que man sama jëkkër moo nekkoon sama lépp kon nag dama koy farle ci côté bu ne. mais jàpp ne ak tooñ moo ci amoon wala lan moo ko génnoon. non moom du loolu moom amul boobu problème moom xam nga ne ku xam ne ku xam Baba Diop xam ne ci wàllu ci politique am dafa am gis-gis. lépp su ko noppee gis rek wala su noppee am kii rek mën na génn ndax wax naa la ko nga xam ne ku jaar PA yi la ku jaar LDMPT ku jaar Iba Der Thiam kooku kon xam nga ne am nga yu nga xam ne vraiment nit bu nga xam ne yàgg na ci politique daal. alors mais dëgg-dëgg yow kon Djibo Ka defu la dara ñi nekkoon ci parti bi URD defuñ la dara da nga sentir génn nga génn. waaw non man gaa Djibo Ka defuma dara ñi newoon ci parti bi defuma dara. en tout cas li ma gën a kii ma. ku ciy génn madame le maire parfois dañuy wax ne xanaa diw moo ma def dara wala dafa am lu ko métti. déedéet man gaa damay sant yàlla foofu. li ma métti mooy rek keroog jour bi may quitté URD am naa lu ma métti mais tim nag dama koy nangu man bi may génn URD le ministre Aly Ngouille Ndiaye moom laa gis en 2012 bu ñuy dem élection tim ma xool taxawaayam may xool tim nu mu doon jëfee ak nu mu doon doxalee affaire bi li ma ne mu neex ma lool ma gis tim ma xam ne kii. am na lu nam ma ci Jolof am na tamit vraiment taxawaay ci Jolof ma di ko suivre ba tax ne bi moom ci boppam bi mu ñëwee tàllal ma loxo wax dëgg yàlla ma ne daal en tout cas Djibo Ka vraiment dinaa ko woon ginnaaw tey def lu ma naa xari mais tey dinaa xool dëgg yàlla pour rek. kon ni nga ko wanee gannaaw moo la métti nga ne. waaw ni ma ko wanee gannaaw gaa moom du ma ko ne bu métti na ma puisque defuma dara. jotewuñ dara lu daal dematoo ba amatoo yaakaar ci moom ci ëllëgëm ci wàllu politique. waaw loolu sax lépp yaakaar ak lépp yàlla moo ko yor li ñu gisoon daal mooy gisoon nañ daal ku nga xam ne daal doomu Jolof la gisoon nañ tim taxawaayam gisoon nañ tim lu mu bëgg rek ci Jolof ñun tim ñu am taxawaay boobu am bëgg-bëgg boobu ñu doon xool ba xam ndax bu ñu àndee moom daañu mën a ànd defar Jolof. alors mais est-ce que c'est pas parce que xëy na gis ngeen ne yéen waa URD àndoon ngeen ak parti démocrate sénégalais maître Abdoulaye Wade 2012 ñu daane leen ñu ngi jëm ci ay élections locales ñu bëri nag jàpp nañ da ngaa ñor dëgg-dëgg ci wàllu politique calcul la. waaw am na ñuy wax loolu mais damay wax ne man en 2012 bi Abdoulaye Wade di daanu communauté rurale Sagata ak communauté rurale Tessékéré ñoom rek ñoo ci nekkoon ñi nga xam ne tey jii tey ñun ñoo gagné foofu ci élection yooyu. tim 2012 bi nga xam ne. yow Bàcc Galel dong yéen a gagné. waaw mën ak Bàcc Galel dong ñoo nekkoon bi nga xam ne ñun ñoo gagné suñu commune rurale ci 2012. kon kooku xam nga ne am na loo xam ni am na base am na tim foo xam ne fii am na fu mu daliru beneen bi en 2012 bi may Djibo Ka di def. candidate boobu tim wax dëgg yàlla bi ma nattee samay kook ci sama local xam naa ni man. foofu ku ma fa mënul. dañ la gagné boobu madame le maire kay. non Sagata dañ la gagné. non Sagata dañ ma gagné bu yaatu sax. non Sagata dañ ma gagné mais également tey xam nga tey loolu tey bu amee tey madame le maire. Djibo Ka tànn la ci biir soxna yoo xam ne ñu ngi ci biir département bi kenn ku ne ak la ngay liggéey yow Goriba la ñu tànnoon ñu gagné la fi nga xam ne fa nga dëkk ndax bu boobaa dañ ne Djibo sax tànn ba mu tànnoon Coumba Diaw dafa juum. waaw de man Djibo Ka damay wax ne man foofu dama fi am tuuti kii ndax dama wax ne dama fi am tuuti jàngat parce que damay wax ne man lu ma doole bi ma wanee 2012 ci législative yi ak wax dëgg yàlla li ma gis ñi nga xam ne tey vraiment ànd nañoo man ci 2012 boobu ci laa xam man nan laa toll ak nan laa mel ndax xam naa ne man
dañuy wax dañ ma gagné non man Sagata li ëpp solo mooy sama bureau fi nga xam ne fa laay yeewoo muy biir Sagata Jolof 3 bureaux yi nga xam ne ñoo fa nekk yëpp maa ko gagné woon Sagata bu ñu xoolee record bi nga xam ne ñoom la qualité bi gagné presque mën naa wax ne moom mu mutoon dara. d'accord mais lan moo koy justifier dëgg gagné boobu ñu gagné woon la voix yooyu différence bi lan la woon ñàkk doole woon ñàkk a jàppale la woon wala ñi nga doon xeex APR ñoo am doole. waaw loolu wax jeexal nga wax bi puisque booba APR mi ngi door a nekk jël réew mi. mais ñi nekkoon APR yow lañ gën a xam daanaka Sagata amul koo xam ne kii am na tur yi nga xam ne am nga ko ci wàllu politique. waaw mais du nekkutoon foofu booba li nga wax rek APR mi ngi door a jóg. am na yàlla def na mu nekk président de la république après ñoom ñu jóg xam nga ku mel ni ministre Aly Ngouille Ndiaye ak dooleem ak yëpp booba loolu la woon mais quant à que ñi nga xam ne ñoom lañ sampoon dëgg bu doon ñoom kese la laa wax mun ma battre leen ci département bi. dañu la jàppale. ah itam Djibo jàppale na la. waaw si Djibo jàppale na moom ñoom tamit leen a jàppale nangu naa loolu moom amu ci benn werante mais en tout cas daal man xam naa ne moom. niñ la gagné Sagata daal def la candidat ba pare élection législative ñu gagné la sa localité loolu moom daanaka ñu bëri ñu ngi koy laaj de. déedéet wax dëgg yàlla loolu moom mënutoon a ñàkk rek mënutoon a ñàkk waaye xam naa ne man Sagata lan laa fa am ak nan laa fa toll. loolu moom leer na ma moom. alors gis nga li nga xam ne ni mooy am na xëy na moo tax nga calcul si def say calcul nga ne nag local moom bu ma fekk ci URD parce que bu ma fekkee moom du ma nekk maire. déedéet du loolu ndax puisque maire ak lépp yàlla moo ko doon yàlla moo koy joxe ñun dañoo delloo woon lépp ci yàlla puisque ñun bi ñu nekk premier vice président teguñu woon suñu bopp sax ci loolu yàlla def ñu ko bi ñuy jox délégation bi tamit presque yaakaaruñu ko woon yàlla muy jox moo ñu ko jox dañ koy nangu amuñu woon benn calcul politique mais nag ñoo ngi woon ci terrain bi nag moom gaa ñoo ngi woon ci terrain bi di def lu ñu mën ak lu ñu mënul pour daal convaincre askan bi tim pour am askan bi tim. alors mais bi nga jógee ci URD am na ñoo xam ni ñoom dañ cee mer ba fut lool jàpp ne sax fi mu toll nii xëy na lii moom Coumba Diaw bett nañu ba sax gis naa benn réunion boo xam ne defoon ngeen ko au niveau de Daara Khady Sow di taxaw ne nañu delloo suñu koppar yi nga xam ne joxoon nañu ko booba mer la woon te leerloo ko booba tey. waaw gis nga xam nga am loo xam li man nee naa chaque fois que dama koy sóoraale lu mën a doon dama koy sóoraale. maa ngi ñaan ci yàlla du ma mës a wax nit loo xam ne lii ëllëg du ma mën a jàkkaarloo ak yow maa ngi ñaan ci yàlla tim li nga xam ne lii politique moo ñu boole lépp lu ma ciy def en tout cas fu ma mën a taxaw dinaa mën a jàkkaarloo ak askanu Jolof askanu. waxtaan wi yëpp ci politique lañ koy wéer mais loolu it politique la parce que bu ñu la joxee xëy na xaalis ngay financé ay femmes ak ñoom seen. voilà mais booy dem mën nañoo am droit na la Coumba kat bul yóbbaale suñu xaalis kon. waaw d'accord waaye gis nga wax boobu wax boo xam ne bii dañ ko doon teg sama kaw rek la woon dama koy nangu ne man maa génn il faut ñuy wax ma leneen mais man bi may génn IRD yàlla séddee na yàllaa ko séddeel yóbbu ma xaalisu kenn yoruma xaalisu kenn Djibo yàlla na ko yàlla yërëm yàlla séddee na xam ne moom wax dëgg yàlla fi ñu fekk ndax ñun xaalis boobu ñu doon wax parce que la ko doxal ak la ko yoroon. mais xaalis ma nga fa woon dëgg madame le maire. xaalis amu fa woon parce que dañu Djibo Ka moo ñu joxoon 1 million pour appuyer département bi yëpp comité rural bi nañu joxoon la 100 000 francs nga di ko liggéey si 4 mois 5 mois nga indi intérêt après nga yóbbaale loolu la ñuy wax xaalis te ñun avant loolu fekk na ñun man sama 9 groupement des femmes yoo xam ne yi adhéré nañu woon joxe woon bu ne 22 000 francs ci li nga xam ne ñun boobu ñoo ko sosoon pour def ko benn GIE mbootaay pour ñu mën a yëngal doxalee ñun jigéenu IRD. kon yaakaar naa ne man yóbbu moom. mais Khady Sow tamit laaj bu mu laaj lu war a mën a nekk la. mais Khady Sow laaj bi mu laaj dañ ko koy nangul waaye nag dafa. lu tax tontu woo ko sax nga mel ko ñàkkal fayda. waaw dafa am loo xam ne dégg nga wax naa la ko léegi sama biir wax dafa am yoo xam ne man su ma ko wanee ginnaaw wan naa ko ginnaaw dafa am toddoo damay sàmm sama digganteeg askan bi sànn sama digganteeg nit ñi parce que Khady Sow du ma nekk ku ko war tontante moom ci yooyu may moom xam ne moom man en tout cas. dafa amutoon lu ko ci leer kon moo tax mu lay laaj kon. am na lu ko leer sax mais dañuy wax ne xañ na génn naa rek loolu rek la mun a waxee noonu la mën a doxalee noonu la mën a defee mais man dama ko nangul aw ma ci benn problème li nga wax léegi xaw ma sax na wax nañ ci man xaw ma sax def nañ ci man. dem nga yóbbooy dara IRD. IRD yóbbu ma daraam puisque bi may jógee IRD damaa génn ci IRD aw ma ci benn problème mais bi may génnee am na ñu ne woon na ma micro sax man dootuma ko téye ndax man Djibo Ka ma doon moom a joxoon micro kon xam nga ne loolu il faut ma nangu ko. te loolu njuumte la woon da ngaa jàppoon njuumte la ñuy wax loola. bien sûr puisque am loo xam ne dañuy ñëw ba sama biir commune Sagata Jolof bi ñu koy wax foofu lañ ko waxee ñu xamal ma ne ma kat tey lu ma xam lu ma mën Djibo Ka la woon xam na ne man tey su ma génnee IRD aw ma fu may dem lu làqu. dootuma tekki dara ci wàllu politique. dootuma tekki dara ci wàllu politique aw ma lu may def di làqu ci ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye dinañ xam ne man micro sax dootuma ko téye mais tontuma ci kenn dama dem rek continuer sama dox parce que man dama doon wax ne man dëgg la IRD du ma wax ne wax dëgg yàlla
cëruma fa du ma wax tim na gis ma sama bopp waaye dama wax ne man wax dëgg yàlla IRD benn jigéen laa wax mun naa taxaw ne benn jigéen mënuma woon foofu benn am na góor ñoo xam ne sax mënun ma woon ci biir IRD ba nga xam ne kon man def naa ne man am na loo xam ne. ci ban fànn par exemple boo ne mënuñ la ci ban fànn. xam nga ku wax politique wax base te man yàlla def na ma. bi ma dugg mosoo ñàkk sa base. mosuma ñàkk sama base bi may dugg ci IRD lépp lu nga xam ne Djibo Ka soxla na ko ci base bu ñëwee fekk ko ci ak man. xëy na loolu leer na may fàttali mbokk yéen a ngi déglu pencum Jolof ñu dalal maire bu Sagata Jolof di Coumba Diaw mais gannaaw loolu tamit tey jii expliqué nga li nga xam ne moom moo waral nga jógee URD xëy na métti woon na lool ci bi nga ci jógee xëy na cofeet nga amoon ci Djibo Ka moo tax mais du ñenn ñi mu ànd ak ñi. waaw dëgg la loolu moom leer na moom man gaa sama diggante ak Djibo Ka dama koy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm dama sañoon sax tey daam wax dëgg yàlla page Djibo Ka moom defal koy ñaan rek laa bëggoon ci moom. ñu ngi koy ñaanal mais politique la ñuy wax. waaw politique la ñuy wax waaye itam tey jàll du ma sañoon tey page. Djibo Ka comme nga ne lépp ci daanaka ci moom nga ko jàngee ci wàllu politique loolu reconnaissance la. wallaay dëgg la page Djibo Ka daal du ma sañoon dañ koy defal ñaan mais tey ndeg dañuy dugg ci wàllu politique ñu ciy wax il faut ñu li nga wax léegi am lu bari ñu leeral ko askan bi ci loolu kese moo tax ñu ciy wax mais en tout cas dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xare ko aljanna. alors mais Aly Ngouille Ndiaye yaa fa yóbbu sa bopp wala moo ñëw tàll la loxo ngeen waxtaan yan plan ngeen lal. waaw Aly Ngouille Ndiaye man yóbbu ma fa sama bopp xëy na moom dafa nekk nit bu nga xam ne wax dëgg yàlla dafa bëggoon a liggéey dafa bëggoon tim jëmale partem kanam doon na xool ay nit ñu nga xam ne wax dëgg yàlla am nañ taxawaay wala am nañ tim vraiment lu ñuy def moom mu dem di leen seeti di leen jëli pour yokk parti bi ci la Aly Ngouille Ndiaye ñëwee moo ma seet si moo ma woo ci boppam ñëw sama kër waxtaan ak man talal ma loxo ma xamal ko ne ko man mënuma def dara te waxuma ak sama base ci laa ko ñaan ma may wax ak sama base ba ma wax ak sama base ñu ànd ci ak man ne ma en tout cas ndek Aly Ngouille Ndiaye talal na loxo te ku ne gis na taxawaayam demal nga ànd ak moom liggéey pour Jolof jëm kanam pour tim nga baxal jëm kanam. alors nga def li nga xam ne mooy sa meeting de ralliement historique bi xëy na ñu ngi koy bay xel réeroo ci wàllu politique bi amoon ci diggante maître Ka PCA wala président conseil départemental bu Linguère ak moom Aly Ngouille Ndiaye foofu lañ joxantee loxo kooku loolu ndam nga ko jàppee woon kon. waaw en tout cas loolu moom xëy na loolu la yàlla dogal ci ñun yàlla moo ko tombale foofa xamuñ woon ay réeroo sax xamuñ ci woon lenn ñun te en tant que dañuy dugg rek nekk APR di def suñu meeting de ralliement yàlla def ñu invité ñoom ñëpp ñu ñëwandoo fa waxtaan. loolu ñun daal loolu la ñu gis te ci loolu lañ mën a jàpp ay doomu Jolof lañu bokk benn parti yàlla def na xëy na réeroowuñ benn réeroo mu amul ndax ay nit bu ngeen bokkee vision bokk bëgg-bëgg réeroo amu fa bëgg-bëgg moo fay am rek mais leneen amu fa man noonu laa gisee te man noonu laay xoolee chaque fois tam noonu laay jàppee. alors ndax Coumba Diaw yaakaarutoon ne xëy na bu jógee ci URD ñëw ci APR dana fa mën a feeñ parce que xëy na ñi nekkal APR au niveau de Sagata amuñu doole ji wala xamuñu politique yaa leen gën a xam politique ñoom Balla ñoom Mor Thiam xëy na boo fa ñëwee doo am benn jafe-jafe pour jiite leen. waaw man gaa daam yow am nga loo wax léegi man def naa ne jiit jaaxaluma puisque man 98 man ñëkk nekk premier vice président conseil rural ñëwaat nekk délégation spéciale nekk conseil régional benn jigéen ci arrondissement Sagata kooku xam nga kon njiit jaaxalu ko kon yaakaar naa ne man bu may ñëw APR dem faa yóbbu damaa yóbbu natt sama bopp yóbbu sama doole te xanaa nag nit ku ne booy dem boo yóbboo say bagage wax dëgg yàlla doon la gàttan doon la jox place mais man njiit jaaxalu ma woon booba. alors mais local yi mën nañoo wax ne Aly Ngouille Ndiaye jàppale na bu baax a baax ba nga nekk maire. loolu dañ koy wax rek Aly Ngouille Ndiaye gis nga local yi moom kenn ku ne sa bopp nga taloon puisque Aly Ngouille Ndiaye boobu ma ngi woon commune Linguère man maa ngi commune Sagata ñun bi ñuy dem élection locale dëgg la moom en tant que départemental doon na superviseur di xool di wax mais amu ci woon benn jàppandal boo xam ne bii war na ma ko bàyyi keneen déedéet amu ci puisque ñun bi ñuy dem local ñun waa APR kese ñun ñoo demoon puisque ñun boobu Benno Bokk Yaakaar bi dañoo demoon ber seen yoonu bopp ñun waa APR ñun ñoo demoon ñun ñoo defar suñu liste dem man dama nangu woon DG liste taxaw fesal sama bopp di battre campagne. sa relation ak APR yu njëkk yi nga xam ne ñoo ko fekk nag. waaw sama relation fi laa leen fekk jox leen respect bu baax ñu ànd ak ñoom liggéey aw moom ak ñoom benn problème sama premier adjoint fi laa ko fekk muy Balla Ndiaye ci APR laa ko fekk Mor Thiam mooy sama deuxième adjoint fi laa ko fekk mais ñun ñëpp ñu ànd bokk liggéey ak ñeneen ñu nga xam ne tamit ñoo bokk ñu ne man àndoon ak ci IRD ñëpp ñun ñoo bokk liggéey gisuma benn problème suñu biir gisuma leen mais nag am na loo xam ne il faut am ku jiitu ki nag yàlla moo koy def yàlla moo ma jox njiit li. mais xëy na bu ñu jàppee ne xëy na Aly Ngouille jàppale na la wala noo def ba nekk maire parce que jamono jooju daanaka dafa fekk ne sax yaa ngi muuru sa campagne demee wutoon noonu naka nga def ba defoo benn campagne bi ba pare ñu fal la. déet daam man def naa campagne puisque man def na liste
déposé nañu dem nañ campagne ba pare bi ñu battee campagne ba mu élection ba pare boobu la sama borom kër gaañu kon koy kooku aw ma ci leneen loo xam ne li mu ngi ci lu may jàppale ci élire maire ci diggante boobu fi la sama borom kër gaañu boobu loolu conseil yi ñoo ci doon def en tout cas ci foofu donc la fi la problème bi nekkee mais leneen amu fi man maa battre campagne man maa def sama 22 jours yëpp ñoo ko battre campagne ànd ñu dem ci terrain bi kon kooku kay amul leen lu ci nekk. alors kon tey léegi Coumba Diaw léegi saf na sap ci biir APR léegi moom kenn mënu ko cee génne. ah waaw bien sûr wax dëgg yàlla man war naa mën a saf ci APR puisque wax dëgg yàlla du ma wax sama bopp ni laa mel na laa mel mais nag xam naa ne en tout cas du may wax ne man dima taxaw fésal sama bopp man ne man néew mën a jigéen laa néew mën a góor laa rek waruma mën a nekk der wala waru mën a taxaw leen dama xam rek na man kat daal doomu aadama laa politicien laa nekk naa sama askan damaa war a taxawee nii damaa war a jëfee nii loolu laa gis. alors ñu wax ci commune laata ñuy ñëw ci au conseil bi ndax li ñu ci doon ci waxtu léegi mu jeex alors commune bu Sagata tamit am na foo xam ni fa nga ko fekkoon am na foo xam ne fii fa nga ko yóbbu d' abord ñaareelu ambulance bi nga xam ne am nga ko dox nga ko yàq immigré yi d' abord immigré yi yu Sagata naka nga waxee ñoom ba yeey leen ba dugal seen loxo parce que am na ñu bëri ñoo xam ne ñi daanaka du ñu participer ni nga xam ne mooy seen dëkk. dëgg la loolu moom wax dëgg yàlla dañ ci sant yàlla bu baax ñun moom gaa foofu amu ci benn problème li may yaakaar naa man bi may avant may wax ak ñoom sax ñoom am nañ ambition boo xam ne bëgg nañoo def dara ci seen dëkk dama wax ne loolu wakk bu tasantee gestu la dama fekk ne man doomu Sagata yi bëgg am na lu ñu doon taxaw di ma def seen dëkk ba nga xam ne biñ ñoom seen ambulance bi dëggal dañ ko jaarale ci man rek mais ñoom taxawoon nañ pour def dara ci dëkk bi. alors mais lu jëm ci li nga xam ne moom mooy budget bi commune bi wata ngeen ko fan ngeen toll ak recettes yi d' abord parce que commune yu bëri daanaka amuñ dara fan ngeen di jëlee seen recette. waaw loolu de moom jafe-jafe bu métti la ci ñun. ndax ku ne xam ne ne ñun amuñu dara créé nañ fi benn marché am nañ fi ay cantine mais ba tey taxaw recettes yi demoon nu mu war a demee ñoo ngi dëbal rek pour vraiment nu ñuy gérer suñu commune mu nekk loo xam ne lu métti la mais nag dañuy nangu na lii la yàlla dogal mais teewuntum ñu toog. ñoo ngi chercher ay partenaires ñoo ngi wut lu ne pour rek nu nga xam ne nu ñu jëmale suñu commune kanam. alors mu mel ni budget bi fan ngeen ko tënk gum ndax xam ngeen millions yu xaw a takku tuuti wala. waaw dëgg la bi ñun suñu budget bari na bariwul mais kantaaka du ñu dépendre ci budget bi kese puisque am liñ ci jot a réaliser lu bari bu yóbboo ñu wax ne du ci budget bi ci partenaires yi la ak yooyu. budget bi parce que boo ko xaymaa du mat 50 millions kooku xam nga ne mënut a def benn investissement yoo xam ne wax dëgg yàlla mën a jëmale li nga xam ne commune bi dana ko soxla dëgg. alors commune bi dafa yaatuwul amul gannaaw wala affaire bi ñu dindi tamit da koo xaw a lor ci gannaaw wala. non commune bi yaatu na puisque ñun ñoo ngi polariser 44 villages kon kooku du commune bu ndaw. ñoo ngi nekk 10 000 habitants 10 600 habitants yu tegal kooku xam nga ne kon du commune bu ndaw. j'espère que am nañu village yoo nga xam ne vraiment village yu rëy. fu mel ni Sine Abdou fu mel ni Mbacke Jolof fu mel ni Gagne fu mel ni ay Madène fu mel ni Ndiayène Sa Penda ay Ndame yu yëpp ay dëkk ay Ngasama ay Gido Àll Caala yëpp ay dëkk yu mag yoo xam ne yi daal vraiment am nañu ko ay caar yoo xam ne yi dëkk yu mën a yor commune la. alors mais marché bi nga xam ne wax nga ko léegi sa biir kaddu marché vendredi bi nga xam ne bi am ngeen ko alors marché bi ci def ngeen ci cantine bi xaalis bi fu mu jógee yaa ko génnee taxawal ko la. waaw non loolu tim ci partenaires yi Pendel. jàppandil Pendel ku ne xam ne Pendel mooy plan local de développement yi nga xam ne mooy jàppale collectivités locales yi moo ñu appuyé woon 20 millions ñu def fi benn marché benn maal def fi ay cantine doon xoola nan la ñuy def pour ndax ku ne Sagata gisoon nañ ni mu mele woon fu ne waaye neex jaayee fu ne neex toog jaay xamuñ sax village dañu kenn xamul lu mu doon ci loolu lañ doon bëgg a défi boobu lañ doon bëgg a relever pour créer tamit benn def marché boobu. pour jëmmal tey amul doole goo xam ne gi xëy na nit ñi bëri danañ ñëw wala daara ko xaw a rey. waaw foofu moom daara moo ñu xaw a gaañ mais nangu nañ ko mais teewut tim ñoo ngi dem ak lu ñu mën. et pourtant vendredi la. waaw loolu ci dara xam nga nit ñi ñu bëri dimanche daara tax na yàq na lu bëri mais ñun nangu nañ ne loolu am na mais du tee tim ñoo ngi xool yan solution la ñuy jël ak leneen la ñuy wutaat ndax ñu ngi fa bëgg a def benn boulangerie boo xam ne bii tim di xool nan la ñuy créer suñu yëfi bopp ba nga xam ne lu bëri du doon wuti daara xëy na bu ñu ko amee dootu jaar ñu dem daara. mooy boulangerie boobu teg ngeen xeer yi mi ngi commencé di continuer. wax dëgg yàlla teg nañ xeer yi ba pare moom tim ci jàppandal ay nit rek yu nga xam ne bu ñu demee Espagne waxtaan ak ñoom ñoo ñëw pour investir foofa di doomu Sénégal bokk ñëw nekk fii investir foofu pour def fa boulangerie. alors kooku doomu Xurbaxal la wala. waa si doomu Xurbaxal la waa Njàmbur la mais tim wax dëgg yàlla mbokk la tim.
alors mais ndax bu duñu xaar kon mu nekk partenaire gagnant-gagnant xëy na bu ko defee ci boulangerie booba tiir xanaa dana ci am dara comme di ci am dara wala. waaw loolu moom mënut a ñàkk moom xam nga ne moom il faut lu nit moom lu mu def ci commune il faut ñu am ay taxes yu ñu ko teg taxes yi nga xam ne war na ko fay mais li ñu ci gën a ñor li ñu ci gën a soxal daal mooy ñu génne sagata ci benn goutte bi ndax sagata ku ne xam ne booy am mburu oto moo koy jëli ba daara li la ko indil ñun loolu moo gën a nekk loo xam ne lii moo ñu ci gën a ñor moo ñu ci gën a soxal. alors terrain bi waxtaan ngeen ko conseil bi municipal bi ngeen joxe ko d'abord tamit xëy na dana am app kañ lay pare ak ñoom seen. waaw si app bi ñu ko jox mooy boulanger lañ ko jox pour mu defar ko bu fekkee ne da koy def boulangerie baax na su fekkee ne tamit leen jox non ñun li ñu ko jox daal mooy boulangerie te yaakaar naa ne moom norme yooyu dana ko respecté te mi ngi ci incha allah. mais jàpp guñ kañ lay pare bu waa Sagata mën ci am. en tout cas mi ngi ci puisque ku fa dem tey xool xam ne mi ngi en chantier kon yaakaar naa ne liggéey bu ne nag dafa am étape par étape ba mu àgg. mais mi ngi ci conseil municipal bi ànd nañ ci joxe gi terrain bi. bien sûr ànd nañ ci puisque dañ ko yóbboon conseil municipal ñu toog waxtaanee ko kenn ku ne génne sa xalaat. ñii wax ci lii ñuy wax ci lii mais dañu dem ba ànd ci ñoo ko voté à l'unanimité amul benn délibéré ko jox ko terrain bi ba amuñ ci benn jafe-jafe. alors ci wàllu terrain boobu lay xëy na li nga xam ne moom mooy wàllu domanial Matka moo ko yor mais tey jii gis nañu li nga xam ne lii moom mooy Sagata ba tey suuf si xëy na ma nga fa ñi defoon demande ba tey xëy na jotaguñu lan moo yéexal mbir yi. waaw loolu moom terrain yi ñoom yéexal bi du ci commission domaniale bi du moo ko yéexal dafa am loo xam ne lii ku ne xam ne léegi dañoo dugg ci beneen yoon bu nga xam ne bokkul ak commune rurale commune la ñu nekk dañu nekk acte 3 de la décentralisation ku ne xam ne léegi wàllu suuf nu mu koy joxee ak nu muy demee demande bi dafa war a dem cadastre ak yooyu ci loolu lañ doon nekk ñoo ngi ci def nañu demande bi mool nañu borne yi incha allah rabbi doon ko waroon def sax mois yi passé far mu taw nit ñi li entouré Sagata am ñu fa commencé bay te bëgguñu laal benn tool ñu bëggoon a xaar ba tool yi àgg ñu door a def suñu liggéey. kon tool yooyu nañ jàpp ne bu ngeen commencé danañ fa jóg. waaw bien sûr ndax ne ku ne xam ne diggante Thiar ak Sagata ay tool mënu fa nekkati diggante Ndiayène ak Sagata ku ne xam ne te wax dëgg yàlla ay tool mënu fa nekkati te nit ñi soxla parcelles yi loolu la loolu rek moo xaw a yeexal mbir mi mais du leneen. mais ndax yaakaar na coow mën na am ci loola bu ngeen bëggee nit nga jëlee leen ci tool yi ni ñu faral di waxee gan sama suuf si maama. waaw loolu moom mënut a ñàkk waaye dama def ne xanaa nag ku ne xam ne bu ñu soxlaa dëkk tool dafay tox loolu moom yaakaar naa ne nit ñi sóoraale nañ ko te tim daan ci waxtaan ak ñoom te daan dem ci ñoom sensibiliser leen waxtaan ak ñoom ba nga xam ne vraiment lii dëkkuwaay la war a nekk. waxtaan ki war na door. commencé nañ ko bu yàgg ndax ñoom am na ñu bëri sax xam nañ ne fi ñu nekk di bay nii dëkkuwaay la ndax yow boo nee ci diggante ñaari kër yoo xam ne ñi ngi gisante kër a ngi fii kër a ngi sa ginnaaw ku ne xam ne foofu dëkkuwaay fa ne war a nekk léegi. waaw te demande yi tamit door nañ ko bëri na wala. demande yi bëri na trop demande yi nga xam ne soxla nañu terrain bëri na trop mais loolu dong mooy problème bi mais du leneen. géomètre tamit am ngeen ko. fii am nañ géomètre ba pare. ba ñëwoon na ba waroon a commencé mais loolu moo tax ñu mën a ko na xaar ba tool yi pare. alors emploi des jeunes tamit xëy na de sa compétence mais xëy na mën nañu xaar ne kenn ku ne buñ ko jiitee xëy na gone yi ñu ngi naan madame le maire moom lan lay gëstoo waxambaane ndaw ña. ci loolu tim boo gisee ci wàllu boulanger bi tim ku ne xam ne foofu dañ fa war a jël ay emploi lu am solo la beneen bi dañu am benn ferme agricole boo xam ne bii PAFA moo ñu ko financé muy 120 millions démarré na forage bi commencé na def clôture bi travaux yi commencé nañ te yaakaar nañ ne foofu bu àggee ci li ñu gën a soxal moom mooy emploi des jeunes yi ndax xam nañ bu baax ñun suñ foofu ay sàmmkat ak béykat lañu te ci loolu moo tax ñu gën a soxla ferme boobu ba def nañ ci lu ñu mën ba incha allah rabbi feek 6 mois ferme bi dina pare. te jigéen ñi ak góor ñi mën nañ ci boobaa xëy. ñëpp mu am ci xëy puisque 21 hectares la yoo xam ne yi ñun yaakaar nga xam ne pare nañ ci suñu paree pour kenn doomu Sagata ñoo fa war a nekk liggéeyee ko. alors wàllum courant bi tamit jafe-jafe la ci commune yu bëri. xëy na bu commune bi amee mais dëkk yi wër Sagata ndax ñoom am nañ. waaw loolu moom suñu jafe-jafe la ku ne xam ne dégg nañ fan yee passé ay villages yu nga xam ne ñoo dendee ñu ngi ci kaw tali bi maa ngi koy wax léegi ci sama au conseil bi ñu invité waa PDC may wax ne dañuy impliqué maire yi ci li nga xam ne moom la ñuy def ci gox yi ndax dafa am loo xam ne lii soo impliqué wut maire mën nga def loo xam ne vraiment lu dëppoog la ñu nit ñi soxla boo jëlee ay courant di ko yóbbu ci ay amoo di ko yóbbu ci fa loo xam ne ay ñaari kër te nga bàyyi ay village nga bàyyi ay kër yu nga xam ne ñu ngi haute tension mi ngi leen tiim ñu nekk village yu mag fu mel ni Mbacke Jolof fu mel ni Xataal ak yeneen dëkk itam yoo nga xam ne tamit ñu ngi ci biir village bi di dëkk yu mag yoo xam ne benn askan bi dañ ko bénéficié woo mais itam Sénélec war na ci gagné loo xam ne lii dana war a tax mu investir fa dara. kon yan dëkk ak li nga xam ne ñoom ñoo lay déglu ci Jolof gi yëpp ak ci diaspora bi dëkk yi nga xam ne amaguñ courant nii lan la ci madame le maire di dox ne ay jéego. man su ma sañoon tey sama
4 villages yëpp ñu électrifié ko yàlla bu fekkee ne damay wax te yàlla tax tey jii tey bu ma soñoon tey ñu électrifié yëpp waaye nag jàmm ak pexem yàlla ak dogalam ñoo ngi ci sol suñu dàll ñoo ngi ci def lu ñu mën ñoo ngi dem di def ay jéego di waxtaan ak ñu war a waxtaan ak di xool tim mbir mi fan la nekk ak fan lañ ko mën a déboucher ba vraiment ñi nga xam ne war nañoo mën a am courant ñu am ko. alors ndaw ñi tamit xëy na gannaaw loolu ma dellu si waat ci xëy na tamit fi la yàlla jotale sa loxo tamit xëy na doone du sama compétence rek du ma leen gëstu. ah non déedéet man moom gaa taam xamee ma noonu liggéeyu ma noonu man du ma yem sama compétence man lépp lu nga xam ne rek su ma ca demee askanu Sagata dañ ci seen bopp vraiment dinaa fa dem dinaa ca yootu tim xool ba xam lan laa fa mën a jëlee. alors lu jëm ci wàllu tàggat yaram tamit terrain ba ma nga fa lu jëm ci wàllu subvention yi tamit xëy na am na loo ci def mais xëy na man li ma yëg yi moom mooy Njaayeen ak Sagata xëy na loo am na loo ci def mais tey lu jëm ci wàllu tàggat yaram ndaw ñi lan nga leen taxawu. waaw ci tàggat yaram ñun fekk nañ fa benn terrain bu nga xam ne clôturé nañ ko ba pare wax dëgg yàlla ñoo ngi ñaan def ay grille de protection yoo nga xam ne ndaw yi dañ ci mën a ci seen bopp ñoo ngi tim chaque année bu ne ñoo ngi subventionné ASC yi pour ñu jàppale leen di leen jàppale tim ci yeneen fànn yu nga xam ne vraiment ñu ngi koy soxla ñoom journée culturelle bu ñu am daañu ci dem taxaw am ñoom ànd ci ak ñoom lañ ci mën ñu def ko encouragé leen jàppale leen ci côté bu ne. alors à part ferme bi moom soxna yi xëy na amaguñ leen lu ñu yëngatu xëy na seen tegante yeeg weccante yeeg yu rek la. non soxna yi am na ñuy yëngatu puisque am na vraiment femmes yu nga xam ne ñu ngi foofu di yëngatu ci yenn activités yoo xam ne yi dañuy jëm ci diñu leen booleeg ay banques yu nga xam ne ñu ngi fay dem di jël di fa yóbbu seen tuut après ñu leen di jàppale ñoom te ñu fay yëngu ba nga loolu moom mi ngi avancé mi ngi Sagata mi ngi Sine Abdou mi ngi Ndramé te tim ñu ngi war a installé fu mel ni Mbacke Jolof war a dem ti fu mel ni Gang war a dem fu mel ni Ndiayène Sapenda. alors Mamour nga maa ngi ko doon wax léegi ci li nga xam ne mooy au conseil bu collectivité territoriale alors fal googu tit fan la jógee. ci département de Linguère la jógee ku ne xam ne au conseil président de la république ci référendum la ko kii woon ñu voté référendum bi mu jàll après ñu taxawal au conseil man sama au conseil de nomination département de Linguère ñoo ma woteel ma jàll ma nekk. APR. waa département de Linguère ñoo ma woteel bu na APR kese puisque man dama gëm na APR kese non département de Linguère ñoo ma woteel pour ma nekk kii. alors yow ak Maham Ka maire bu Thiargny yéen a nekk membre yu Jolof ci li nga xam ne moom mooy ak Biram Ba bu Kambu yéen a nekk li nga xam ne moom mooy ñi taxawal Jolof ci li nga xam ne mooy au conseil boobu waaw au conseil bi tey boo dee bay dégg amul solo amul fayda xëy na président Macky Sall da koo def ngir caser ay nit politique am bu boobaa yow lan nga ñuy wax mooy solo si au conseil boobu. daam li ma la wax léegi rek au conseil bi dëgg la am na ñu koy wax ne amul solo mais damaa yaakaar na ñun. boo cee suñu taxawaay ak boo xoolee suñu liggéey nga xam ne am na solo lool puisque ñun ñooy nekk avocat wu collectivités locales yi puisque ñun suñu njàngat yëpp ak suñu wax yëpp ñu ngi ko jëmale ci collectivités locales yi puisque am na collectivités locales yi nga xam ne am na jafe-jafe yoo xam ne yi ñoom mënuñ ko wax directement président de la république te ñun en tant que haut conseiller dañuy taataan collectivités locales yi seen jafe-jafe dund ko ndax ñun ay maire la ñu xam nañ lan mooy jafe-jafe yi ñun indi ko ci haut conseil bi vraiment ñu jàllale ko ci président de la république pour mu jël ci ay décisions yoo xam ne jàppale communauté rurale. alors bu ngeen dooree que léegi yan liggéey yu fës ngeen defagum yoo xam ni xëy na njariñ mën na caa tukkee. tey rek bi may wax ak yow nii ñoo ngi amoon ay audition yu nga xam ne tey PIDC mu ngi fa woon PIMA mu ngi fa woon Banque mondiale mu ngi fa woon ak ñeneen ñu nga xam ne tey jii war nañu jaar ci ñun auditionné leen ñu xool ñoom lan lañ mën a def ci ko lan mën a liggéey ak collectivités locales yi ak lan lañ mën a def ak collectivités locales yi kon ñun tim ñu xamal leen collectivités locales yi seen jafe-jafe yi xamal leen tim collectivités locales li nga xam ne tey jii moo leen tee ñu dem loolu lépp ñoom ñu tenir ci en compte ba nga xam ne am na loo xam ne dana faciliter liggéey bi ci ñoom dana faciliter liggéey bi ci ñun ñii. alors collectivités locales yi yéen communes yeeg HCCT bi seen méngooti lan lay doon seen diggante liggéey bi. ñun suñu diggante ak communes yi ñun presque ñoo nekk avocats yi li ma la wax léegi rek li nga xam ne lu bëri ñun ñoo koy porté xam ko ci collectivités locales yi indi ko ci HCCT bi porté ko mu dem ci président de la république ñun ñooy seen avocat parce que lépp lu nga xam ne collectivité locale la mi ngi koy taxawee wala mi ngi koy doxee wala mi ngi koy jëfee war nañ koo xam war nañu seet li nga xam ne vraiment moo leen gàllankoor ba président de la république jot ci ba xam moom tamit yan solution lay jël ci collectivité locale yi. alors ñetti minutes moo ñu dese madame le maire mais gannaaw loolu tamit ci li nga xam ne mooy commune bi ñu ngi dëgmal ay élections locales du ñàkk dana am ñu la galgal foofa lu ci mel ni waa LD ña nga fa lu ci mel ni waa URD ña nga fa donte ne jógeen nga fa waaye am na ñu ko fa nekkal ba tey PDS xëy na sax mais lu jëm ci wàllu LD ak li nga xam ne moom mooy URD tey ndax yaakaar nga ne mënuñ laa sonal wala da ngay sampaat sa ndënd. waaw loolu moom accès guñ ci sampaat suñu ndënd moom accès guñ ci waaye dañuy en tout cas daal li ñu yor
ñoo ngi ko téye te fas nañu yéene tim lépp boo légee daañu mën a taxaw def bilan askan bi danañ mën a defal bilan duñu wax ne mën nañu def lépp de def nañu lépp mais dañu mën a delluwaat ci askan bi defal leen bilan wax leen lii la ñu def ak lii la ñu toll ak yéen ba nga xam ne ñun moom accès guñ ci ay candidat accès guñ ci loolu parce que loolu moom ci yëf yàlla moo ko yor lu des ñaari at wala benn at ak genn wax bu lay àttee ci bilan rek duñ la fa jëlee. jële moom yàllaa ko yor jële moom mbir yàlla la di lépp dañ koy delloo yàlla ku falu yàllaa la fal ku wàcc tim yàllaa la wàcce en tout cas daal li ñu mën a wax daal moom daañ mën a jàkkaarloog askanu Sagata. alors ba si wàllu njàng mi tamit am na loo ci def. bu baax a baax ñun njàng mi tamit wax dëgg yàlla lépp lu nga xam ne war nañ ko cee mën a def ndax am na dëkk yu nga xam ne amuñu woon ndox yóbbu nañu fa ndox am na yoo xam ne électrifié nañ leen am na yu nga xam ne tamit ay ci wàllu santé dëkk yu nga xam ne amu doon ay case de santé dañ doon dox ay kilomètres pour piqûre wala pour def naa yóbbu nañ fa ay case de santé ay sylvopastoral lañ nekk dëkk yi nga xam ne pour ñekk seen nag dañ doon dox ay kilomètres di ko yóbbu ci leen parc de vaccination yóbbu nañ fa ay parc de vaccination en tout cas ñoo ngi bay suñu waar daal ci li nga xam ne moom mooy lu jëmale Sagata kanam te loolu la ñu bëgg te xam nañ tim wax dëgg yàlla suñu amut tim bëgg nañ ko suñ ko defee bëgg nañ ko suñ ko defut tim bëgg nañ ko. Coumba Diaw mën nañu wax ne Aly Ngouille jàppale na ko baax xëy na moo tax mu dugg ci APR ndax mi ngi lay taxaw sa commune ba. waaw loolu moom chaque fois que dañ koy wax mais dama koy nangu bu baax a baax dama koy ñaanal yàlla damay ñaanal bépp responsable bu nekk ci département de Linguère man aw ma xaar ma yàlla ak kenn aw ma xaar ma yàlla ak benn responsable képp ku nga xam ne daal APR yaa ngi ci biir APR wala képp ku nga xam ne daal Macky Sall ñor na la en tout cas te bëgg a liggéey Sénégal bëgg a liggéey Jolof man aw ma benn xaar ma yàlla ak yow sama diggante ak Aly Ngouille Ndiaye nag may wax ne man su ma duggee ci APR wala su ma xoolee yan kii moo ma dugal ci APR may wax c'est le ministre Aly Ngouille Ndiaye dama koy tàllal loxo nag ne ko nag pour mu gën a jàpp mu gën ñu jàppale ci suñu commune puisque ku ne xam ne wax nga ko léegi amuñ benn recette amuñ dara dañuy dem rek di jafandu dañuy dem tim di chercher ay partenaires surtout nag moom mooy suñu premier partenaire en tout cas ñoo ngi koy tàllal loxo ci lu mu mën mu jàppale ñu ci biir commune Sagata Jolof. yàlla def na moom maître Ka xëy na réeroo amutoon mais ci wàllu politique bu ko ñoon gis-gis ca Sagata sa meeting ba ca la ñu joxantee loxo mais xeetu tendance bi dox ci diggante mook Samba Ndiobène Tite bu boobaa nak nga ko jàngatee. non man daam bëgguma dugg ci yooyu man ay tendance ak ay yooyu man duma ci dugg man damay wax rek wax naa la ko léegi ci biir wax. mais soxna nga te bu ñuy wax jàmm soxna yi lañ ci gën a siiw. waaw li ma wax léegi moo tax ma wax la ay tendance duma ci dugg man daal képp ku nga xam ne APR ñor na la képp ku nga xam ne daal président de la république Macky Sall ñor na la te bëgg a liggéeyal président de la république rek te mu ñor la en tout cas man bàyyi naa la xel aw ma kenn xar ma yàlla man du aw ma kenn duma wax man xooluma fenn loolu rek dama wax rek ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk Jolof nañu fexe bokkutim benn parti dañu fexe loo xam ne lii mooy jëmale suñu kanam suñu parti dañu fexe loo nga xam ne mooy jëmale suñu kanam li nga xam ne tey jii ñun ñii kenn ku ne li mu yor yàlla may la ci ndam ba muy fierté Jolof muy suñu fierté ñun ñëpp mu dalee ci ministre bi dalee ci Samba Ndiobène dalee ci maître Ka dalee ci ñëpp dama leen di ñaanal yàlla jàppale leen seen li ñu leen yàlla dénk yéen leen yàlla jox tim ci gouvernement Macky Sall bi vraiment ba ñoom ñëpp am ci ndam di leen sagoo di leen ñaanal yàlla. Coumba Diaw daal dafa bañee woon li nga xam ne moom mooy farem wala xëy na bu noppee ci. man fare yow ku ne xam ne man wax naa la léegi APR nga fare benn. APR laa fare benn Aly Ngouille Ndiaye ci laa moo ma dugal ci APR. d'accord ku ma xam ku ne xam ne Aly Ngouille Ndiaye moo ma dugal ci APR. d'accord ñoom man aw ma boobu loolu moom aw ma sax lu ma ci sikki sàkke. d'accord mais coow li amoon ci seen 8 mars bi nañ ko def Sagata nañ ko def Daara transfert yóbbu ko Linguère coow la woon de. waaw déedéet loolu te yow ci nga bokkoon. ba amutoon coow puisque ñun tim li ñu toogoon li ñu bëggoon waxtaan dañoo bëgg na daal léegi 8 mars la journée jigéen ñi la nañu xool département de Linguère na ñun ñëpp ñoo ko bokk nañu xool fépp képp ku nga xam ne daal yelloo nga ko war mën koo organiser ñu jox la ko ñun foofu lañ tënkoon suñuy wax bu ñu demee Linguère ñu toog waxtaanee ko fa buñ fa jógee bu Daara tim na taxaw na ñoom daal depuis loolu mosuñu organiser 8 mars ñun dañ leen koo nangul jox ko Daara ñu organiser ko en 2015 en 2016 Daara organiser ko ma ànd ci ak ñoom jàpp ci ba lu ma mën mu jeex en 2016 17 tim bu ñu ñëwee tim man dama wax ne carrément rek wax dëgg yàlla def nañ ko Daara def ko Linguère dama ñaan pour ñu def ko Sagata loolu néewtoon benn problème kenn amu ci benn jafe-jafe ñun ñëpp ñu ànd ci d'accord ñun ñëpp jàpp ci département de Linguère képp kuy jigéen jàpp ci ñu organiser ko ba nu wax dëgg yàlla ci lañ ñun gën a nawee ñun jigéenu département de Linguère. mais département Linguère mi ngi jëm ca kanam wala am na soox yu ci am. non département de Linguère daam boo xoolee xam ne mi ngi jëm ca kanam
soo xëy nag mënul ñàkk mais ku ne xam ne département de Linguère ku ko gisoon année yee passé ku ko xooloon en 2012 tey xool ko tey wax dëgg yàlla tey soo da am ñoo xam ne boo leen yee tey xool xam ne département de Linguère tey avancé ne maa ngi koy wax xëy ma demee Linguère ma ne ku dem Linguère tey nga yee Magallo wala nga yee Daouda Sow wala nga yee ku mel ni Ablaye Niang xool tey Linguère fu mu nekkoon ak tey fu mu toll nga ñëw tey daara nga ñëw ci yeneen communauté wax dëgg yàlla xam ne département de Linguère daal en tout cas dañuy ñaan yàlla yokkal ñu yàlla tim bàyyi ñi nga xam ne ñooy suñu leader nekk suñu kanam di Miss Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ñëpp yàlla may leen taxawaay ba nga xam ne fiñ nam ma jëm ci Jolof ñu jëmale ko fa. alors Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur laaj bu mujj bi talaata ji yem ak ñaar fukki fan ak benn ci weeru novembre mooy bés bi nga xam ne bii wàllu dialogue politique la woote mbaa dialogue bi di ci wéet. mën na ci bañ a wéet. parce que yi gën a am solo nee nañ dañ fa teg seen tànk. parce que yeeyu leen. waaw loolu moom mënut a ñàkk. dañ leen nangul yéen coalition yi dañ nangu seen taxawaay dañ nangu seen wax mënul ñàkk mais nag kantaaka moom am na xelam am na xolam invité leen rek pour dialogue loolu rek ndam la ndax mënoon na taxawee neen wala mu defee neen mais yàlla may na ko xel ak xol moom mu dialogue la bëgg bu sañoon tim ñu dialogue ku ko fekk si baax na ku ko fekk si tim askanu Sénégal xam ne moom vraiment liñ ko jox xam na taxawaayam liñ ko jox tim xam na tim li tax mu war a woote dialogue moom jaanam wàcc na. Maître Abdoulaye Wade génne mi muy def nii yëpp naka nga ko jàngatee. non man kooku moom amoo leen lu may wax ci moom Maître Abdoulaye Wade moom amoo leen lu may wax ci moom damay wax rek ne man mag mu naax la mag moo xam ne mii wax dëgg yàlla mënu ma ko wax yenn nii ndax mag la kilifa la lépp la mais dama wax ne daal xëy na daal am na lu manqué est-ce que moom am na encadrement yi mbokkam yu ko jege dëgg pour xamal ko dëgg yàlla fu mu toll tey jii tey ak fi mu jaar ak li mu def fu mu jaar Sénégal mu wàññeekuwaat def yenn di wax yenn man daal li ma gis mooy Abdoulaye Wade daal dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla. nee na bu leen ko tuddee seen aéroport bi de. waaw wala mu yóbbu leen ci yoon. loolu am na ci droit am na droit ci loolu na buñ ko tuddee aéroport moo tax da nga xam ne ku jara bàyyi xel la ku jara tim xam ne vraiment xañ na ay atam la waaye bu néewtoon ay atam Abdoulaye Wade kenn du ko xalaataat muy ñëw ci géewu Sénégal bi wala ñëw ci leneen di def yenn wala di waxee yenn wala taxawee yenn ndax bay la nga tàggu ñi doon déglu ci pencum Jolof amoon nañu mbégte dalal la Coumba Diaw meeru Sagata. waaw jërëjëf bala may wax dara daam dama lay remercier dama lay ñaanal yàlla la yàlla jàppale yàlla taxaw la doomu Jolof nga wax dëgg yàlla am nga vision ci Jolof te mu am nga taxawaay ñu ngi lay ñaanal yàlla jàppale la ci sa liggéey bi yàlla may la kattan ak xel moo ko defee ba nga xam ne vraiment doo ci am benn réero wala doo ci am loo xam ne kenn dana ci bañ a ñàkk a gis boppam di sant waa Jolof yëpp di sant waa Baxal yëpp di sant ñëpp di sant nag surtout sama commune Sagata Jolof ñi nga xam ne tey jii tey dama wax ne man lu ma am ak lu ma man ñoom la fu ma taxaw ñoom lay sagoo fu lu may def ñoom lay sagoo parce que ñoo ma jàppale ci côté bu ne ñoo ma teete ci côté bu ne fu ma yóbbu tey yàlla ak ñoom la kon ñooñu dama leen di delloo njukka di leen ñaanal yàlla en tout cas fa ma bëgg a jëmale Baxal ak département de Linguère yàlla laa ko séddeel yàlla nañu ci yàlla may di may nag suñu responsable yi nga xam ne ñoo nekk suñu département bi yàlla leen yàlla taxaw surtout le ministre Aly Ngouille Ndiaye ci dénkaane bii nga xam ne dénk nañ ko muy ministre de l'intérieur yàlla na yàlla jàppale ko ci ba vraiment suñu njort ak suñu xalaat ak li ñu yaakaar ci moom yàlla bu mu naax saay te du naax saay ndax xam nañ yéeneem xam nañ xolam ci Sénégal ak ci Jolof. ñu koy gërëm mbokk yi di ko sant baax mu nekkoon maire Sagata Jolof di Coumba Diaw moom itam membre la ci au conseil bu collectivité territoriale ñu koy gërëm di ko sant baax mbokk yi ci émission pencum Jolof Dame Ndiaye mu nekkoon ci kaddu gi ñu ngi gërëm ñi doon déglu Ferlo FM Daara ak www.jolofactu.com ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen jox dox daje beneen jamono ak beneen gan jàmm dogi safa dogi marwa wedi maka jajam ruti tima madina jule janade muhammadu rasulullah mario maire mario mo de gembere mario mo de gira mario mo bajala